nii nañ imam ratib fa tabarakallahu suñu papa Oustaz Mor mu joxal na nuyoo bi imam yi ci dëkk bi yëpp di nuyu suñu papa imam Alioune Sall fa tabarakallahu moom it fa tabarakallahu mu joxal na nuyoo bi mbokk yi nga bokkal teel yëpp di nuyu daayira yi fi teew yëpp bépp daayira bu teew si jotaay bi rek nuyu nañ la bëgg ñëw lim di guddal fa tabarakallahu lii nag seeni doom seeni rak seeni jarbaat ñoo ko sumboon ndax bi Covid bi 19 bi duggee Sénégal activité yi yëpp tëj ba ci daayira yi nga xam ne ñun moom lañ ñu xamee yàlla dogal nag suñu benn mbokk ñu gën ko xam ci Ali Jaata danaan def ay vidéo ci couvre-feu di def ay appel vidéo di ma woo di way ci benn kër te man du ma mën a dem ndax boobu couvre-feu mi ngi ñuy tënk yàlla dogal bi ñu gisantee ñu ne ko Ali pourquoi pas ñun ñi nga xam ni yàlla jagleel nañu lii lan moo ñuy tere ñuy daje kër kenn ku ci nekk chaque dimanche ñuy daje balaa couvre-feu di jóg bu ko defee ñu def ay am daax suñu biñ ñëwee nag balaa ñu koy tàmbali dem nañ ci mag ñëpp ñaan leen digal ndax loolu moo doon farata gi dem nañ suñu papa Alioune Sall dem nañ suñu papa Oustaz Mor Thiam dem nañ ci ñëpp ñi nga xam ni war nañ koo yëg ñu yëgal leen ko ñaan leen ci digal ñu jox ñu digal nag ñu tàmbale ko biñ demee nag ba activité yi commencé war ñu ne nag ñun ay ndaw lañ te war nañ am loo xam ni war nañ ko mën a taxawal Yaraax nga xam ni au moins sa dund di nga xalaat ni am na loolu liggéeyal yonent bi nag. alhamdulillahi dil fadli wal minan wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabi'iina lahum bi ihsaanin ila yawmi diin. mbokk yu teew ci jotaay bi ak yi bëggoon teew te teewuñ assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñépp di ziyaara ñi ñu bokkal xadara ziyaara istimdaad di ñaan borom bi subhaanahu wa taala li nu fi def yal na ko yàlla nangu di sàkku ci mbooloo mi kenn ku ci nekk fi mu toog ci xolam mu ñaanal sunu benn jigéen ju baax la boo xam ne bi ñu bëggee karale jumaa ji bi mu ko déggee moo ñëw jël ci ñaqam karale ko te musul teg tànkam ci jumaa ji fan yii nag yaramam dafa sutante ñuy sàkku ci nit ñi kenn ku nekk fi nga toog rek nga jabu ci sa digganteeg Cheikh Ahmed Tijani Chérif Fatimi ñu ñaanal ko yàlla may ko wér gu yaram mu delluwaat ci ay activité yal na ko yàlla def. yonent bi nee na julli su ñaanalee julli ci xolam te newu fa sunu borom mën na ko nangu kon nag shafaaha Allah shifaan laa yugaadiru saqaman wala alam. moom day xale yi dañu waxoon waa jotaayu nabi dañu waxoon ni dañuy def xadara yaatal ko ñëw ni fii lañ ko bëgg a defee te loolu nag lu am solo léeg-léeg may faral di wax mani am na loo xam ni boo ko géntee soo ko géntee yeewu dem nettali ko nit li mu lay jëkk a wax mooy sàkkal
sa affaire baax na ku géntoon tëdd sa néeg gént ay xale yu góor yu jigéen lal mbalaan bu weex di wax laa ilaha illallah ba mu yàgg ñu ne allah allah dafa ko ci buntu jàkka pare julli timis nga yeewu ci gént gi dem nettali ko ku mel ni sama mbokk ma leen oustaz Abdou Karim Ba nettali ko li mu lay jëkk a wax mooy sàkkal sarax parce que sa affaire baax mais nag lii du gént réalité la maam Seydi Hadji Malick nee na bokk na ci li yàlla defal taalibe Tijaan muy fekke ñaari jataayu wadifa ñaari jataayu mbala nee na loolu la taalibe Tijaan rawee ku dul taalibe Tijaan loolu la taalibe Tijaan parce que julli gi ñun ñëpp ñoo ko bokk alquran ji ñun ñëpp ñoo ko bokk koor gi ñoo ko bokk aji màkka bi ñoo ko bokk lu dëgg salaatu ala nabi ñoo ko bokk mais lan balaanu wazifa nag ak lan balaanu xadara bil xadratayni xabantum loolu ngeen rawee ku ngeen raw moo tax sens la du yàlla yéene wu ko ñëpp yàlla yéene wu ko ñëpp dafa nga yàlla la ci boole nga bokk ci kon nag yàlla nañ ci yàlla boole yàlla nañ ci yàlla dundal yàlla nañ ci yàlla rey dama xam ne mag mu toll ni Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu su dee wax ni fa nad'u llaha mawlana ma maatat tariqatuhu fa ma xarajun malaamu mu ni ndax dafa nekk ci xalwa moom Serigne Babacar Sy jékki-jékki Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ne tëll jàkkaarloo ak moom ne ko mal muniyatu loo bëgg mu ne ko al mawtu fiiha mal muniyatu mu ne ko al mawtu fiiha loo bëgg mu ne ko dee ci moo tax benn mbokk dafa wax mu ni Tijaan yi ngeen baal ma parce que boo nekkee ci mbir da nga koy waxtaanee parce que wolof mooy wax ni ragal sa wujju du la tere fanaanoo ak sa jëkkër du dëgg bu fekkee yaa ay ragal sa wujju wala sa goro du la tere fanaanoo ak sa jëkkër est-ce que waxuma dara lu bëri la wax lu ngën da laa wax penc mi moo neexul a waxtaane li tax neexul waxtaane mooy kenn ku ci nekk dafa am koo wét ku ne dafa am koo tànn mais sunu borom dafa bëri ay jaam yu mu jël may leen ci jaam yi mu jël may leen daf ci boole Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Fatou dafa ci boole ci ñi mu may la bokk yaa ilaha neexul waxtaanee ci penc. waaw balaa waaw mel ni yéen a ngi ci wàllu këyit. waaw. yéen a ngi ci liggéey. waaw ñu ngi ci wàllu kii administratif. yaa naa la jël. ñu ngi ci daal ñu ngi koy dox xam naa dañ doon xaar xadara bi jàll. tabaarakallaa bu ko defee yenn jéego yi gën a yaatu ñu mën koo àgg incha allah. comme jàpp ne du ay góor kese am na ay jigéen yoo xamante ne. waaw ndax yaakaar naa ne ay góor ñoo ko tàmbali. waaye bis ni ki tey ci jouru xadara bi gis nañ suñu jigéen yu baax yi nga xam ne dañoo ñëw adhéré mu nekk loo xam ne duñ leen mën a génnee ndax yonent bi tabaarakallaahu diine l'islam amul masla amul leneen góor ak jigéen ñëpp a ngi ci loolu moo tax rek ñu ne nañ leen ci boole fa waaw pare ngeen koo xamante ni bii tey nekkul ci bërëb secteur bii nga xam ne di Yaraax ndax pare na tey su bëggoon a bokk ci lii mën na ci waaw loolu dañ koo yaatal ndax yonent bi mi ngi ca makkatal mukarram medinatul munawwar fa tabaarakallaahu te tey turam mi ngi fii ba Yaraax noonu rek la demee jotaay Seydina Muhammad tëjaluñ kenn bunt
képp ku fëgg rek incha allah dinañ la ubbi. waaw mu ngi noonu képp ku bëgg a jokkoo ak yéen aussi si fi nga xamante ni yéen waa jotaayu na bi comme pare ngeen pour déplacer wu ci yenn événement yi incha allah événement woo leen ngeen déplacer wu incha allah ku leen ku bëgg a jokkoo ak yéen nu muy def waaw dañuy woo rek xanaa ci 77 897 01 83 incha allahu rabbi ñun bu ñu jokkoowee dinañ déplacer wu ñëw ba foofu xam parce que programme jotaay na bi ay leaders yu bëree ci nekk tabarakallah buñ ko rëccute boobaa dinañ am programme bu yéen incha allah jërëjëf jërëjëf kooku moo nekkoon président bi nga xamante ni moom mooy jotaay na ngeen gën koo xam ndax bii mooy 2e édition bi incha allah fi ñëw ci waaw di leen sant di leen gërëm bu baax yàlla Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullah seen Youssou ñu ngi lay ziar di la wàcc sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla di la wax ne ñi ngi koy doog a def première édition mooy tey ñi ngi koy doog a def waaye nag ñi nga xam ne kii mooy président organisateur waaw moom Maodo moom mooy président organisateur waaw bii mooy première édition boo xam ne ñu ngi koy doog a def fii ci Yaraax ñu ko initié nag mooy ñi nga xam ne ñooy tàggatu yonte bi nekk Yaraax ñoom ñoo def initiative bi